salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di baalu ak Sénégal yi nga xamante ne bi ñoo ñuy seetaan di wax ni li taxoon ñu woote tey ndaje mi mooy seetlu ngeen ni Assemblée nationale ñeenti weer mi ngi woon nii mu tëjoon ay buntam loolu wéeruwul woon ci yoon ndax du yoon loolu la santaane ci doxalinu Assemblée nationale waaye yéen ay seede ngeen ni am na liggéey bu mucc ayib boo xamante ni député yi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi ko doon dox ci biir Assemblée nationale di mandargaal li nga xam ne bii moom la leen yoon jox ci ay sañ-sañ ngir muy liggéey bi ñuy wax liggéeyu député bokk na ci sañ-sañ yooyu li ñu mën a wax initiative loi mooy am sañ-sañu tëgg fent tëralin boo xam tëralin yoon la boo xam bu génnee Sénégal yëpp dañ ciy tënku wala mu jubbanti wala mu dindi loi boo xam ne dem nañ bu gis ni loi bi amul njariñ wala day gaañ ñu mën koo dindi. bokk na ci liggéey bi li ñuy wax contrôle de l'action du gouvernement maanaam mu saytu doxalin bi nga xamante ni bii moom la ñi muy voter budget ñi ñuy dénk suñu alal ci dans le cadre du pouvoir exécutif moo ne waa nguur gi seen liggéey ñu mën koo saytu xool ndax lañ leen santoon keroog ba ñu ñëwee Assemblée nationale ak koom bi nga xam ni moom la Sénégalais yi dindee woon ci seen poos jox leen ko ñoom ndax dugal nañ ko fañ ko waroon a dugal ndax kàddu yi ñu tënkoon ni fii lañ ko war a jaare ndax jaaral nañ ko foofu. loolu mën nañoo tënk ni mooy liggéeyu Assemblée nationale ngeen seetlu ni ñeenti weer yi loolu jafe woon na lool ba ñun bindoon nañu sax ñi nga xam ne bii ñoom la yoon dénk wàllu yoon di leen xamal ne leen Assemblée nationale kat bopp ba dafa dafa yëmbax nañ ko dindi teg fa beneen bopp boo xamante ni bii war naa mën a tax ñu li ñu bëgg ci Assemblée nationale mu doxe ko. tey nag bu fekkee dem nañu ba ñu woote waa Assemblée nationale ñun dañuy wax ni dañuy gërëmaat bu baax député coalition Yewwi Askan Wi ndax taxawaay bi ñu ci am waaye ni ki doyen Lamine Diallo ak ñoom taxawaay boobu lañ ci amoon tey ba tax ñu mën a convoqué bis bi mu nekkoon réunion bi ñu ñëwee tamit bokk na ci laaj bi ñu njëkk a laaj bi ñuy jëlee kàddu ci ñun ne laaj président Assemblée nationale lan moo tax article 17 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale ci tëggin bu mujj wa maanaam alinéa in fine ba ca mujj dafa wax ni l'Assemblée nationale se réunit au moins le bureau de l'Assemblée nationale se réunit au moins une fois le mois ñu laaj ko ne ko lan moo tax yow le bureau se réunit au moins une fois par mois ñu laaj ko lan moo tax tëralin bii nga màbb ko tontu bi mu joxe dama leen koy liiral ni mu ko waxee noonu lañu ko bindee mu ne li tax defu ko c'est une question d'indisponibilité de sa part point lii la ñu tontu c'est une question d'indisponibilité de ma part point ma baamuwaat ko ma ne ko donc c'est une question d'indisponibilité de votre part point aba sonawa lii la ñu tontu maanaam aw ma woon jot gi moo tax foofu laa ci yem tontu bi loolu la lu day ne Assemblée nationale benn nit ci coobaree boppam ndax amul jot gi ndax une question d'indisponibilité de sa part point tëj Assemblée nationale dem toogee ji ne bu fekkee ni nuruwul yabaate xawma lu muy nuru xawma nu ngeen ko mën a tekkee waaye nag terewul abordé nañu question yi nga xamante ne bi moom la ñu inscrire ci ordre du jour bi question yi gannaaw les informations bokkoon na ci d'abord la question des informations il faut ñu wax ko xam nga dafa am indemnité de transport bu ñu jox député yi bu tolloon ci 700 000 francs non dañ koy wax parce que boobu ba léegi gis ngeen député yi taxe la ñuy jël banque bu ñu dem banque yi dàq leen amul benn député boo xam ne bii am na les moyens de circulation et il faut qu'on le dise il faut pas avoir peur d'aborder la question parce que dafa bokk ci conditions yi député bi liggéeyee ñu jox ko loo xam day tax mu yombal liggéeyam gannaaw salaire ba gannaaw indemnité de logement ba
dafa am le moyen de transport législature yi jaar Sénégal yi yëpp dañ ko yëkkati jox leen ko ñu bëgg ñoo gëmloo ni war ñoo wax ci question bi dañ ciy wax indemnité boobu 700000 la woon décidé nañ ñoom seen coobare bopp. je précise bien amul benn député bu Yewwi Askan bu toog ak kenn kilifa naan ko yokk leen lii wala def leen ko lii amul. ils l'ont décidé ils nous en ont informé ce matin ñun amuñ ci benn commentaire bu ñu ciy def nañ def lu leen neex mais sur les questions yi nga xamante ni bii moom la nga xamante ni bii moom lañ fa andi bokkoon na ci la question des propositions de loi comme ni ko sunu collègue Aba waxee bi ci njëkk proposition de loi boo xamante ni bii soxna Mimi Touré ancienne député wala député la sax ba léegi ndax kenn notifié ko radiation révocation moom moo déposé woon benn proposition de loi pour wax ni réew war nañ cee xaj ci ni ñu koy téye deret ak deret maanaam kuy sédd njabootam ñoom ñu jàpp ni sur cette question là ki ko dép ce n'est pas conforme à la constitution ndax constitution dafa wax ni réew mi warul am xàjjeeg seen warul am ci xàjjeeg seen ci biir diine ci biir askan ci biir maanaam nangam indi yooyu yëpp ba noppi wëlbatiku ne comme moom nekkatul député mënatul yanu proposition de loi boobu pour di ko indi ci assemblée nationale ci anam yooyu la ñu dàqe boobu. am na proposition la wax Cheikh Aliou Bey moo ko andi woon anam ci wàllu révision du code électoral lañ ci doon demandé mooy conditions yi nga xam ne ci la ñuy defee inscription yi parce que li ñu seetlu mooy bi fi Macky Sall nekkee ba léegi boo dajalee période yi nga xam ne ubbi na révision exceptionnelle boo ko wàññee ci 12 ans yi matul 6 mois donc mu indi loo xam ne day tax loolu soppeeku pour ñu permettre sénégalais yi ñu mën a inscrire loolu moo taxoon groupe parlementaire bi demoon saisir wàllu yoon référé ba mu génnee décret bi wax ni le 6 avril la mbir mi tàmbali jeex le 6 mai ñu ne ko at mu ci nekk dafa am révision ordinaire boo xam ne 6 mois lay durer dàq nga ko indi révision exceptionnelle de 24 jours li ñu lay ñaan fii la ñu ko waxee woon mooy na nga koy yokk comme sa coobare bopp la ñu ngi la koy bàyyee mais yokk ko mu romb 24 jours dem ba 60 jours pour que ndaw yi ci réew mi yëpp te di matal loolu ci diggante août 2022 ba bisu élection bi kenn xamul nu ñu toll ñu may leen ñu mën a inscrire jàmm ak salaam parce que diggante am carte d'identité ak diggante inscrire ji ci liste ci liste électorale yi la fa nekk ci xat-xat bari noonu ba nga xam te ne bii 24 jours yi xajatu ci donc waaye dàq nañ ko ci lan nee nañu code électoral réforme bu ci mës a am ay déggoo la woon ba kon du ñu mën a nangu assemblée nationale di ci jël loo xam ne lii ala kulli haal ca waxtaan yooyu lañ koy mën a bàyyi la muy tekki bu ngeen déggee olof wala ngeen bu ñu mënee firi li muy tekki mooy ca dialogue ba lañ koy waxtaane ji ko demul dialogue sa affaire la beneen bi mooy li nga xamante ni bii mooy proposition de loi bi nga xamante ni bii dañ ko def ngir yokk daan yi nga xam ne bii mooy indi ci ngóor jigéen ak lépp lu seexook moom ak képp ko koy jàppale yéen ñëpp xam ngeen histoire bi fi xew ñi ko doon dox muy waa sàmm jikko yi dem nañ kilifa yi joxe bindal ñoom seen bopp xaatim wax ne nañ jàpp ci lii ma xamal leen ni leen bépp député bu nekk Yewwi Askan Wi signé na ko pour que ñu def la criminalisation de la loi de l'homosexualité lañ ñu tontu nag fii mooy am na fii loi boo xam ne bii 1900 la woon 60 moom indi woon na daan yi ca doon teg muy acte contre nature waaye ñu wax leen ni leen acte contre nature am na une jurisprudence boo xam te ne bii la muy tekki ak li ñu ko bëgg a tekkiloo fii du benn te ndax acte contre nature boo ko bëggee jël bëgg ko dugal ci biir ngóor jigéen léegi ñoom génn nañ ci ngóor jigéen maanaam ci àdduna bi wërngal këpp ba ñuy tënk ñoom di tekki lay wax ca baatu acte contre nature dañ cee génne bis ni ki tey lépp loo xam dafa jëm ci wàllu ngóor jigéen ak lu seexook moom kon bu ñu bëggee wax ni loi ba fa nekkoon ma ngi koy dàq foofu di ko fa duma dañ leen ne déedéet li ñuy laaj mooy daan yi ñu ci doon teg nañ ko gën a dëgëral ndaxte li ñuy wut ci loi
ou bien da nga koy yéegal ngir mu gën a raglu ba nit ñi bàyyi yenn yi, ou bien nga woyofal ko boo bëggee mandargaal boo bëggee jëmmal benn taxawaay. lañ ci xamal mooy gannaaw loola soxlawuñu fii loi boo xam ne bii dafay indi ay daan yu bees di ko ci teg sur la base d'émotion qui nous coûte un remplissage de nos prisons, maanaam ci naqaru xol goo xamante ne bii li muy jur mooy prison yi fees ak nit. lii may wax nii nit ca ñoom moo ko wax fii bu jotee mën nañoo leeral kan moo yëkkati kàddu yi xam nga ne lam ci teg mooy c'est une réalité insignifiante dans l'espace public. C'est une réalité insignifiante dans l'espace public. Donc lii ci anam bi la ñu dàqe ne loi bi proposition bi du jàll. mais dañoo bëgg indi benn leeral boo xam ne bii dañoo bëgg ñu weccee ci parce que lépp lu ñuy doxal ci réew mi dafay wéeru ci yoon wala mu ñàkk ci wéeru. bu ñu demee ci assemblée nationale ñaari charte moo ñu tënk benn bi constitution la beneen bi mooy le règlement intérieur de l'assemblée nationale. mais règlement intérieur de l'assemblée nationale ba muy wax li assemblée nationale di liggéey yépp dafa indi fi nga xam ne ni foofu la ñuy waxee li ñuy wax les propositions de loi parce que dafa loo xam dañ ko war a leeral ñi nga xam ne bi ñoo séq wàllu sanc ay yoon sanc loi ay tëralin bu weesoo gouvernement ak président te ñoom li ñuy indi tudd projet lépp loo xam ne député da ko indi te mu jëm ci fent loi wala ay askan jox ko député yenn ko pour indi ko ci biir assemblée bi kooku ma ngay tudd proposition de loi. mais li ñu wax mooy li may lire nii mooy article 60 alinéa 1 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. ñoom li ñu dàq yëpp kon dañ ko dàq pas parce que dañoo wax ni c'est la question de la recevabilité moom la ñuy agsi parce que recevabilité yoon da koo wax indi ko fii yemale ko ci ay conditions yoo xam ni moom la ñu leen bëgg a leeralal. article 60 alinéa 6 dafa wax ni les propositions formulées par les députés ne sont recevables lorsque leur adoption ne sont pas recevables lorsque leur adoption aurait pour conséquence soit une diminution des ressources publiques, soit la création ou l'aggravation d'une charge publique, à moins que ces propositions ou amendements ne soient assortis de propositions de recettes compensatrices. li muy tekki mooy bépp député boo xam ne bii da ngaa indi sa xalaat ci proposition de loi tëralin yu yees ci réew mi wala soppalin ci tëralin yi nga xam ne moo nekk ci réew mi dañ ne nangu ko ñu waxtaane ko ci bureau assemblée nationale ma ngay dagan bu fekkee ni proposition de loi booba indiwul di wàññi koomu état wala muy indi ay bëgg-bëgg yu yees ci wàllum koom ci état wala bu fekkee ne da koy indi yow député bi ko proposé na nga wax état fan lay jëlee ci xaalis boobu. proposition de loi sur l'homosexualité la question de la recevabilité wax leen ma fan lay indi lii nga xamante ni bii mooy la question d'une diminution de ressources wala création de charges nouvelles amut. mais liñ ci seetlu ci yii yëpp mooy nii lañ ko dàqee furas dalu xëddeen te li ci lii mooy li ci les commissions d'enquête parlementaire ndax li tax commission d'enquête parlementaire di am kooku bu ñu demee ci article 48 lañ ko fay fekk. commission d'enquête parlementaire ñun bu ñu la nee yow yaay député indi lañ la budget ministre bi ñëw na ne la sama budget 150 milliards la wala 60 milliards la wala 6 milliards la ñu werante fa wax fa lañ fay wax ñu ne nañu voté député yi ci ëpp ca ñoom voté ba ñu ne ministre bi jox nañ la 6 milliards yi nga doon laaj mais du ñu jël nit jox ko xaalis ne ko demal mu dem amatuñu topp daal lu ñu koy toppee. dañoo wax ne le contrôle a posteriori yi ba nga ko joxee ba mu dem ba noppi da nga koy dabiwaat ko ne ko kaay étape bu jot dama bëgg nga xam ne sunu xaalis bi ñu nga xam te ni moom la Sénégal yëpp cotisé woon jox la ko yow nañu wax fu mu dugg. commission d'enquête parlementaire les commissions d'enquête parlementaire yi nga xam ne bii moo fi ñëw yëpp mën nañ koo lim ma bëgg leen laaj ay laaj situation administrative et financière de la poste lu toll ci 130 milliards réer na ci biir poste. ci depuis 2015 ba fi mu toll nii moo indi jafe-jafe poste yi waaw ñu ne nañ fa créer commission d'enquête parlementaire parce que loo xam ne lii état moo ko moom la comme état di fa dugg
ba partenaires yi ñëwoon wax ni nañu considérer nañu xool ni poste mi kat dafa sa ngéem nañu xool nu ñu koy mën a dimbale ba ñu war faa dugalaat xaalis loolu yoon la député yi wax Sénégalais yi ne dem nañu poste lañ doon wax ñun saytul nañ ko suñu bopp gis nañ ko ànd nañ ak ñoom ci solution yi ñuy proposé commission d'enquête loolu intérêt Sénégal yëpp la. beneen bi mooy contrat d'armement bi nga xamante ne bii moo fi indoon coow lu rëy ay koo xamante ni kii képp kuy jënd arme dafa am ci ministère boo war a jaar ndax moom lañ dénk wàllu ngànnaay ci biir réew mi am ministère boo xam ne yoonam nekku ca budul waa ba jiiba dem jël 45 milliards def ko ci contrat d'armement yi jox ko ñoo xamante ne ñi xam nañ ni seen liggéey mooy setul ci àdduna ba ñëpp xamee leen ko bu ñu leen di wër ci seen i dëkk ak yeneen dëkk ndax njombe ñu def ci wàllu armement ñu dem dugal fa 45 milliards mais loolu bu dee suñu 45 milliards la te yow ak man ak keneen ak ku ñuy seetaan ñoom ñoo cotisé woon ba loolu dem bëgg nañoo xam suñu xaalis lan moo tax nit jël ko dugal ko ci anam boo xam ne war ko foonu dugal kooku baax na wala baaxul ñu dolli ci beneen xam nga nit buy dugal fii dafa am lu ñuy wax les déclarations d'importation de produits alimentaires mooy DIPAS yi ci wàllu importation de sucre am na ci loo xamante ne bii kon am na saytu bu ñu ci waroon def ngir indi ci ay leeral ci par rapport ak ñoo xam ne dañ leen ko jox ci conditions yoo xamante ne bii jàpp nañ ni war nañ ci mën a indi saytu buy tax ñu teg ko ci yoon. war naa leer war warta leer ma indi la beneen mbànd yi nekk fii ci Bargny dañu fay toggee këriñ gi ngir mu indi courant ñun ñëpp seetlu nañu ni fan yii passé njëgum courant yokk na njëgum carburant yokk na te ñun ñu ne am nañ mbànd moo xam ne mën naa togg loo xam ne dina dugg ci courant bi xëy na mën na ko yombal. waaw bu fekkee ni Senelec dafa signé benn contrat ak lu ñuy wax la compagnie d'électricité du Sénégal bu noonu la am. waaw bu loolu bu amee te ñun ñu wëlbati ko ne dañoo am problème mu courant wala dafa cher wala nangam mais yoon la ñu dem fañ koy toggee xool ndax togg ba bu fekkee ni fàttewuñu tamit ne askan wa dëkk foofu ñoom xeex nañ loolu ba sonn ne lam leen a jural ci ay jàngoro ak ay tolof-tolof doon na loo xam ne lii war nañ fa mën a dem pour xam ne mu demee. commission d'enquête parlementaire jaadu na wala jaaduwul ma dolli ci beneen ñu wax ni. building administratif bii xam naa ne moom mook second mandat bi ñooy jeexandoo ndax koo xam ne kii da nga fal ba nga faloo nga tàmbalee tabax mënut a yegg jàpp nañu ni février 2024 construction bi dina jeex mais en tout état de cause bu ñu tollee noonu ci ay xat yu baree bari lii mënta set mënta leer te xaalis du ci dugg saa su ne te muy suñu xaalis yi tamit mais am nañu sañ-sañ wax ni war nañoo def commission d'enquête parlementaire parce que liggéey la boo xam ne bi yoon moo jël may ko député ne dama nga leeral askan mi fi seen alal dugg dama nga leeral ay loo xam ne ay laajte la ñoom yu ñuy laajte seen bopp yi te setul kon jàpp nañu ni loolu war nañ ko mën a def ñu waxoon ñu ne kër yi bañ fi ñëwee dóor dàq bi ñu doon dóor dàq nit ñi jiiñ leen tuumaal leen xaxar leen yàq seen der def nangam jël nañ ci 200 millions 200 milliards nag kenn du ko jël di ko def ci kalpe bu fekkee alalu Sénégal la dafa am fu muy jaar dugg ci budget ñëpp seede ne dugg na ci budget bi nga mën koo lire gis nañ ko tase dañ doon wax ni nañ ci def saytu bi tax ñu xam 200 milliards yi fan la dugg ci biir Sénégal ci dënnu kan la dugg ci gémmiñu kan wala ci ban caisse du trésor waaw loolu jaar na wala jaaruwul. beneen bi ligne de crédit bi nga xamante ne bii moom la ñu ubbil waa jooju ñuy wax Gabi Peres te ñu joxoon ko fi ci weccoo boo xamante ne bii ligne de crédit de 196 milliards de francs ñu jox ko fi suuf soo xam ne fi dañ ko jox lu ñuy wax bail emphytéotique mooy mën ngaa samp fii say tabax juróom fukki at yii di ñëw def ci lu la neex luyal nangam defal ci condition yoo xamante ne bii leerul ci fiñ fañ leen koy defloo ñu jàpp ni suuf la soo xam ne fii au commandant de la gendarmerie nationale ñoo fa sampoon seen i tànk loolu war naa indi jaaxle jaadu nañu seet ko wala waruñu koo seet ak sur les licences de pêche yi nga xam ne bi suñu collègue Aba indi la ko leer waaye yii yëpp bu fekkee ni dañoo taxaw ne nañ ci def ay commission d'enquête parlementaire te li ma wax nii nag dafa am yoo xamante ni doyen Lamine Diallo Mamadou Lamine Diallo am na liggéey bu am solo boo xam ne yu bare ci yi may wax nii da ko ciy bind ni koy Guy Marius Sagna Abass Fall Birame Souleye wala ñeneen noonu lañ ci taxawee ñëpp taxaw ci waaye lii mënut a nekk mbirum parparloo mais nanguwuñ ci benn yëpp lañu dàq foras dallu xëddeen 7 contre 9 ci ñëw fee ca ñoom ca toogoon kenn bëggul commission d'enquête waaw bu nekkee dañoo nekk ci réew tey joxe suñu xaalis
te saa yi soo ne kaa ñu leeral ñëpp gëmm seen i ba taf seen i nopp tëj seen gémmiñ moom xam naa ne kon dara du fi leere bi ci nag di mujj mooy wax nañu ci question orales yi ak les questions au gouvernement delloo nañu les présidents de groupe ñu tax waxtaan ci seen biir pour tëral charte yi nga xamante ni bii question ya fa daje noonu lañ ko war a séddalee ngir ministre yi ñëw tontu ci ngir askan bi am lu koy leer ci wàllu woowu kooku jàpp nañu ne mardi ci lañ ci war a daje pour wax ci bi ci mujjoon di la haute cour de justice ndax dafa am résolution bu ñu génnoon wax ni ci Covid bi milliards yu bari ñu dugaloon ci ministères yi ñu koy jënd ay petit fleur wala ñu koy jënd singom wala tàngal mant nañ ko leeral waaye képp koo xam ne ki njort nañu ni sa loxo laal na ci lii lu dañuy tarfatal ay ni na nga ñëw wuy ci kanam haute cour de justice ndax haute cour de justice nag mooy ki nga xam ne bi moom la ci Sénégal gii ñu may mu mën a àtte koo xam ne kii ministre la bañ ko defee itamit ñu waxoon ni bu ñu sampee assemblée nationale bu ñu ko xasee ba samp rek weer wa coy topp war nañu installer haute cour de justice boobu gis ngeen Guy Marius Sagna xaxar na ci bay bëgg a dee fu mu toll nii boo ko seetee dafa wax ba ngaami ceene kenn faalewu ko ñun tamit jàppale nañ ko ëf nañ ba sonn kenn faalewuñu waaw léegi nag jàpp nañ ne war nañ koo samp mais résolution boobu bi ñu ca indi woon ci wàllu haute cour de justice pour que ministre yi nga xam ne seen loxo dafa laale ci lii ñu mën leen a atte dañ koo dàqani ba ñu samp haute cour de justice parce que haute cour de justice dafa am composition 8 députés ñoo koy composé 8 suppléants la ñuy doon premier président de la cour suprême moo koy présider donc dañuy jël delloowaat 8 yii ci quotient ba ñuy wax quotient ba ñuy déterminer pour calculer groupe parlementaire bu nekk ñaata nga ciy mën a am kon loolu aussi delloowaat nañ ko groupe yi danañ ci waxtaan mais bu ngeen gisee ñu woote jotaay bi lii lañ waxoon ni danañ ko andi wecce ko ak yéen comme ñun ba ñu amee ay jaaxle dañ leen a woo ngeen jàllale leen suñu kaddu buñ ñu ooxee nañu kaay leen ñu wax ca la ngeen doon jàmbat danañ ko dël sa ci yéen jaarale ko ci yéen ngeen mën ñu ko dugalal ci noppi sénégalais yi ñu xam ni ñun de suñu taxawaay weesuwul ci bëgg rek loo xam ne ni lañ ñu sant ñu doxale ko nam ci waree bu ñàkk nag njuumte am ndax ay jaam yàlla lañ kese lañ mais bëgg nañu mu leer ci sénégalais yi ne defar dong moo ñu tax a jóg ngeen baal ñu wax salaamaaleykum wa rahmatullah